ba Blaise Diagne faloo te seet si Cheikh El Hadj Malick xam nga Blaise Diagne Sidi Ahmed Sy moo ko fal waaw Sidi Ahmed Sy ko defal campagne am ba mu jeex takk ci baat rekk te dañu ni Blaise Diagne woote dafay def meeting Cheikh El Hadj Malick ni nañu am ñu ca dem déglul ma la mu wax ca mbooloo ñu dem ba dellu si ñu ko nangam la wax nangam la wax nangam la wax mu ni jar na déglu boobu jar na déglu rek si di Ahmed si dal di tam xam ni baat boobu bu fanaanee àll rek àdduna tukki wallaay mu génn ci mbedd ma Ndar dañ ko daan ëkku ngir jàmm ba ñu xëy rek mu ni baatu Maodo bi du fanaan àll mukk bala ma bay Blaise mii li muy wut bu am ah ba Blaise gagné nag bu ñëw ci Cheikh El Hadj Malick ni ko digal ma mu ni ko digal bi de mooy tubaab yee fi ne ak yéenay sunu bopp tubaab yi sunu wëllëre yéen ñii sunu mbokk nga wax ngeen ba nu bàyyi sunu wëllëre kon nag fexe leen ba bu leen dugg ci kam dugal nu ci waaw waaw moo tax Cheikh daan wax ni pouvoir li muy neex neex nit kee ko gën nee na pouvoir li muy neex neex nit kee ko gën moo tax bu ko pouvoir salit loo mukk jaru ndax nit kee gën pouvoir moo ko gën Cheikh a ko wax waaw ku bañoon aada la bugg ko ba ci diine bugg ko ba ci pouvoir aada mukk